الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Spécial rentrée des classes ubbite école bi ñëw na seen société SIPEX di société industrielle papeterie express bu Sénégal am équipe bu dynamique te qualifiée à 100% ay jeunes sénégalais jënd seeni machine industrielle de la haute technologie di leen proposer la superbe gamme de cahiers Espoir en couverture plastique et en couverture cartonnée. La SIPEX lance le cahier Teranga en couverture plastique et en couverture cartonnée avec une promotion exceptionnelle. La SIPEX lance cette année cahier Teranga ak promotion bu mucc ayib. Le paquet de 200 pages avec les 5 pièces à 1400 francs. Li mësta am Sénégal. Le paquet de 100 pages avec 10 pièces à 1400 francs. Mësta am Sénégal. Stock limité. Yeneeni promotion disponible nañu en couverture plastique 60 grammes et 80 grammes. Suñuy boutique agréée librairie papeterie Mohamed Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Koloban, LPM Kaolack, LPM Tilène, LPM Keur Massar, Hello Partenaire, GBIS Mbour, GBIS Kaolack, LPM Boune, centre commercial Al Maktoum, la SIPEX et la LPM, toujours au service du social, les commerçants et les parents d'élèves, nous vous proposons des produits de qualité supérieure à petit prix avec le cahier Teranga. La qualité saute aux yeux. Des prix exceptionnels en carton sont prévus pour vous, les commerçants et grossistes. Pour tout renseignement, contactez-nous au 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02. dañuy jëflante ak mairie yi dañuy jëflante ak municipalité yi ak ministères yi ak ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi bëgg a jàpp ci jàng bu xale yi ngeen ñëw ñu jox leen ay cahier ci ay njëkk yu yomb ngeen dimbali xale yi ndax éducation mooy defar réew. waaw moom day sant yàlla rek ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi nekk ci Tivaouane yëpp. dañuy nuyu suñu yi taxaw fi madame le maire nekk koo xam ne ànd na ay at yu bëri di def politique di ànd ak seen ndaw mu nekk koo xam ne lii ñu ko xam Pastef pas-pas lañ ko xam Pape Moussa aussi ci Diaw moom it wax dëgg yàlla li nekk ci yëkkati sa loxo di wax bu rafet rek wax bu ñaaw kenn du ko déggee ñun seen génn dëgg la di nuyu Papa Moussa docteur Saliou Baye mais ki tax ngeen ñëw fi aussi mu di Serigne Moustapha Sy di guddi yonent bi nga xam ni tey wax dëgg yàlla bu ne Tivaouane ñëpp dina seen xel yu bari dinañ dem ci champ de course mu amoon ci ndigal baayam bu tedd ba di Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy kon tey bu Ablaye Ndiaye Ngal ñëwee muy koo xam ne nag ku ma naw la ci politique am dañuy def ci Tivaouane nekk ku am yar man samay sànni xeer sax moom du ci bokk ndax am na fu ma ko teg xam naa ni aussi li muy def politique taxul bu koy def mais social moo ko bi ñu gagné élection yi moom ci moom cote moo ma woo ci koo xam ne homme politique la ci Tivaouane woo mooy remercier félicité loolu nag nekkul loo xam ne lu tuuti la ci man jàppe naa ko ci geste boobu mu def parce que gor dëgg mooy mel noonu mooy xam ni yàlla lii la dogal nga nangu ko moom def na loolu maanaam ma remercier tey gis nañ action yi muy def ci Tivaouane yëpp ñun nag comme ñun dañuy prôné ni ñun Tivaouane moo ñu ñor ñu dul Tivaouane ñoruñu buñ gisee ku mel noonu lépp lu muy def ñun dañ koy sànni dëgg yàlla li mu def rafet na tey indi na ko fu mu ko war a indi aussi parce que Serigne Moustapha buy gàmm fii nga xam ni laajul ma Samba laajul ma Demba xaarul daray ku am xaalis xaarul daray politique xaarul daray kenn soo ñëwee jël sa yëf def ca yow xam nga li tax nga def parce que ci yiw wa nga xam ni mooy génn fii ci champ de course da ngay bañ kenn ëppale la ci wala Ablaye Ndiaye Ngal bu li mu def xam na ko parce que Serigne Moustapha kuy toog di xaar mu tàllal la loxo doo ko gis ci àdduna yow yaay xam ni rek man lii mu woote nii yàllaa ko tax a jug ak yonent bi
ma jël la ma am dem yóbbu ko ci kon donc ñun li mu def nii ñu ngi koy rafetlu lool sax waaw te it xam naa ni du tey la ko mës a def kon su ngeen demee ne leen ko bëgg nañ ci geste bi mu def tey vraiment politique bi nga xam ne moom lay def ñun ñu ngi koy saluer parce que du politique bu parparloo du politique bu xas moom doo ko dégg sax mu wax benn jour laa déglu discours am mu wax ma ne man de Ablaye Ndiaye maa ngi doon dégg voix am doo xam sax nu voix am mel te loolu lu baax la moo tax gis nga nit sooy def rek na say jëf di ëpp say wax te moom mu ngi ci loolu kon remercier lañu ko bu baax mais ko aussi ñun am na fu ñu ko teg ndax li muy def ci Tivaouane bu taxawee woon beneen tànkit ñu taxawee beneen tànk waaye macha allah fi mu teg tànkam daal macha allah am na solo ngi jàppale nit ñi di jàppale waa Tivaouane ngeen jaajëf noo gisee passé fu taalibe yi ak rapidité bi ak rapidité bi 9h fekk na daanaka fii moom amatul luñ fiy liggéey noo gisee seen passé ak seen engouement waaw xam nga loolu moom yow mi ma koy laajte yaa ma gën a xam waaw 8h fekk nañu pare voilà Serigne Moustapha dafa nekk koo xam ni kenn la ci ñun Serigne Moustapha dafa def loo xam ni ci ñun kenn defu ko ci ñun moo tax ñun xërte gi nu am ci moom gis nga bu ñax mi saxoon asamaan mu ni ñu dem leen bàyyi ko dinaan wut fu ñu saxee laaf dem bàyyi ji parce que loolu moom moo ko def ci ñun moo ko inculqué ci ñun man maa ngi ci sama 43 ans te bi damaa judd fekk daayira bi fekk Serigne Moustapha mu formé daayira bi buñ daan dem ay conférence kër jëmbëg fu ne man dan ma daan uuf kon loolu du liggéeyu tey de ku yaakaar ni liggéeyu Serigne Moustapha bii maanaam xefa xipi bii gars yi bale fii benn fan la wala ñaari fan noo xamoo li xew liggéey nag bu nar a jur résultat kenn du ko pasaree kenn du ko yàkkamti Serigne Moustapha ndànk lay def moom borom ndékki la koy njëkk a yow da ngay tëdd def na ci njabootam loo xam ni yow boo toogee jàkkaarloog sa morom di nga xam ni yow am na lu mu def ci yow kon loolu moo waral xërte gi am nii te gis nga suñu woon xaaju guddi 5 heures du matin dama ñëpp fekk pour suba wallahi ñëpp fi lañ koy fekk loolu foog naa leer na ñëpp gis nga loolu nag liggéey bu sérieux moo koy maye sëñ Moustapha liggéey bu sérieux la def moo tax résultat bu wóor lay am ci kàttanu yàlla xërte geeg lépp loolu la sagam ñi nga xam ni sax ñëpp sax ay njabootam la mais ñi nekk bokk faneen sax ci yeneen tarixa yi sax naw nanu liggéeyu Serigne Moustapha naw nanu xam-xamam naw nanu ngoram naw nanu engagement am loolu nag nekkul caaxaan moo tax affaire bi mu mel nii ku nekk gis na démb ci guddi man jaar naa fi 22 xaw ma 21 heures man docteur fii mu ngi lëndëm këris ak ay ñax tey nga taxaw fi man 7 heures laa ñëw bu ma profité woon bay ñaari ñax yi ma bay yàlla xam na ni mbooloo mi ma séenoon du ma fa fekk dara kon loolu nag dañuy ñaan yàlla rek yàlla sàmmal nu ko aaral nu ko bàyyi ko sunu kanam li muy am li muy mébét ci réew mi yàlla defal ko tawfeex ba mu yeggale mission. Dernière question nga nekk koo xamante ni da ngay xeexal Tivaouane Assemblée nationale tey ñu jëm gàmm mu am ay difficultés yoo xamante ni Tivaouanois yi ni nga koy jànkoonteel ban message moom ngay jox état ak askan wi nga xamante ni ñoo war a ñëw rawatina ñi nga xamante ni mooy nguur gi yor les responsabilités. waaw xam nga loolu man yàgg naa wax ni boo xoolee sama dernière intervention sax wax naa ko Antoine Diome nee naa ko coono bi ngeen di teg Tivaouane mooy da ngeen di bàyyi ba gàmmu jub si ngeen di xolli tali gaare machine yi fii di dindi lu nekk ngeen koy def poussière bi kenn pollution bi kenn du la ko mën a wax gis nga loolu Tivaouane chaque jour ma wax ko nan ko jox li mu yellool Tivaouane dëkku Seydi Hadji Malick waaw am na beneen xar kanam gu mu war a am gudul bii loolu président de la république laa koy lancé ak ñi nga xam ne ñoo ne ci gouvernement nanu jox Tivaouane cër bi mu yellool soxlawuñu ñu bàyyi ba gàmmu jub si ku nekk ñëw di dabb daaxe ay tali ñun soxlawuñu loolu Seydi Hadji Malick du n'importe qui dafa nekk koo xam ni ñëpp ay roy ci Tivaouane kon Tivaouane kenn waru koo cof Tivaouane dañu war a ñëw defar tali yu leer mais pas ñuy ñëw di gas di dabb daaxe jëmale après déwén ñuy kii mais loolu nekkul lu sérieux nekkul lu sérieux ñun nag Tivaouane dafa toll ci ñun foo xam bu ñuy wax ci Tivaouane xaal la ñuy waxee mooy Tivaouane nañ ko jox li mu moom
Tivaouane bu waruñoo xaar ba gàmmu jub si rek ñuy ñëw di ñu sonal ak ay poussière ak yu kenn xamul absolument dañuy ñëw bu dul gàmmu def li ñu war a def ci Tivaouane atu yàlla maa ngi leen di jaajëf merci beaucoup Cartonné, la CIPEX lance le cahier Teranga en couverture plastique et en couverture cartonnée avec une promotion exceptionnelle. La CIPEX lance cette année cahier Teranga avec promotion bu mucc ayib. Le paquet de 200 pages avec les 5 pièces à 1400 francs. Li mësta am Sénégal. Le paquet de 100 pages avec 10 pièces à 1400 francs. Mësta am Sénégal. Stock limité. Yeneeni promotion disponible nañu en couverture plastique 60 grammes et 80 grammes. Suñuy boutique agréée, librairie papeterie Mohamed Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Koloban, LPM Kaolack, LPM Tilène, LPM Keur Massar, Hello Partenaire, GBIS Mbour, GBIS Kaolack, LPM Boune, centre commercial Al Maktoum, la CIPEX et la LPM, toujours au service du social, les commerçants et les parents d'élèves, nous vous proposons des produits de qualité supérieure à petit prix avec le cahier Teranga. La qualité saute aux yeux. Des prix exceptionnels en carton sont prévus pour vous, les commerçants et grossistes. Pour tout renseignement, contactez-nous au 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02. dañuy jëflante ak mairie yi, dañuy jëflante ak municipalité yi, ak ministère yi, ak ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi bëgg a jàpp ci jàng bu xale yi ngeen ñëw ñu jox leen ay cahier ci ay njëkk yu yomb ngeen dimbali xale yi ndax éducation mooy defar réew.